dossier Farba Ngom ginnaaw bi nga xamante ne yëkkati nañ malaanu kirlaayam alxames la ko juge bi war a déglu maanaam moom ak attekat yi war nañ ko déglu ci alxames. bëri woon na nag coow ñi ngi doon wax naan Farba Ngom est-ce que dana wuy ci yoon mais jàpp naa ne comme ñoom niñ koy waxee ne ay républicain lañ jàpp naa ne Farba Ngom dina dem wuy ji. bu loolu wéyee tamit bëri na ci ay polémique yu amoon Farba Ngom voilà nguur gi fi nekk dañ ko ragal a woo voilà jàpp naa ne sax du nguur gi mooy woo waaye justice ci boppam mooy woo waaye daal ci gàttal li ñu mën a jàpp gum mooy Farba Ngom moom dana wuy ji yoon ci alxames bi lu ñu bëri nag loolu lañ jàpp jeudi ak jàmm dana jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy attekat yi ñu daal di ko déglu ci dossier bi nga xamante ne nii moo sababoon li tax ñu dindi malaanu kirlaayam kon ñu bari ñu xamee ko noonu Farba Ngom dina jàkkaarloo ak enquêteurs yi jeudi ak jàmm incha allah.